kullu zi ilmin alimin loo xam-xam gis nga ko raw loo bari la romb loo moomul kon suñu kenn niveau suñu mustawa fi mu toll foofu la ñuy waxee ak nit ñi su ko defee ku romb foofa nga jéggal ñu te xam ne bokkoo ca waaye ku àggagul foofa nga xam ne yaa ma tax di wax su ma juumee mbaa ma gàtt mbaa ma doxee noo xam ni sariya santaane bu ko it maa ngi dogal ngant koo xam ni loola mooy sa matt ci loolu yi la Sëriñ Tuubaa waxoon ci téere ba ñuy wax al jawharu nafis fi aqdi nasril akhdari rais dafa waxoon ni mu'taziran li kulli xibrin zi adab xabira nahwin wa arudin wa adab maa ngi dogal ngant tey jéggalu bépp fóore bu yaru koo xam ne day dégg dara xam ni jubut waaye ay teggin da koy may bëgg lijjanti kooka maa ngi koy jéggalu ku dégg arut nag dégg adab dégg mantiq dégg bayaan ak usul sëriñ bi mu ne moo ngi lay jéggalu ñu ne sëriñ bi boo jéggaloo ba noppi nooy def mu ne wallahi rabbi as'al al xabuda wal awna wa tawfiqa wal wusula yàlla ku mu dimbali nga am dimbal kon maa ngi ñaan yàlla man sëñ Tuubaa mu may ma ak nangu muy xabul muy lisaanul xabul boo xam ni lu ma wax yàlla nangu ko waaye mu may ma confiance ak kóolute tranquille waaye itam mu may ma itam wal awna wa tawfiqa wal wusula may ma dimbal may ma tawfiq may ma àgg direct ci moom borom bi subhanahu wa taala li ñuy def nag moo tudd ñaan nag dafay gàllaaju ab jullit moo xam bu fi nekk la moo xam bu fi nekkul ki gën ci sang yi bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ci moom mu mujj ci yonent yi tey njiitu ni ñu yónni ñëpp yàlla wax ne mooy seen royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent bi mooy seen miroir mooy seen seetu waaye nag ci ñett ñii rek la nekk seen seetu ñett ñi la nekk seen royukaay mooy liman kaana yarjullaha waaye wal yawmal aaxar waaye wa zakara allah kasira ñett ñii daal moom yonent bi mooy seen yaakaar mooy koo xam ni gëm na ni yàlla am na yonent bi mooy sab yonent ku gëm ni bis pénc ki day ñëwit yonent bi mooy sab yonent waaye kuy tudd yàlla di wax ashhadu an la ilaha illallah xamal ni muhammad mooy ndaw li yàlla yónni ci yow yonent boobu nag moo ñu waxoon ni addu'a silahul mu'mini ñaan mooy gàllaaju ab jullit moo xam bu fi nekk la moo xam bu fi nekkul amul nag ku yellawul ñaan ci àdduna donte léeg-léeg nag njuumte day am ci ñun rawatina ñun ñu yor pas-pasu murit yi ndax léeg-léeg dañuy daanu ci daanukatu waxinu daanukat wala jëfinu daanukat daf nuy dal fi ne ñeme nañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko radiyallahu anhu ñeme nañ ko ñeme nañoo xool saxaaba yi ñu leen radiyallahu anhu waaye sunuy sëriñ ñemewuñ leen wax yàlla leen yàlla yërëm njuumte gu mag dal nañu foofu mooy ñun boo tuddoon sëñ bi gën a mag boo ne yàlla na ko yàlla yërëm ñemewoo dool doo ko ñeme te loolu njuumte la cat la ci ñun sëñ Tuubaa da koo teel a daj ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan ci la ko dajjee woon mais ba tey dajji ku wul ci ñun ndax comprendre wuñ ko sëñ bi yàlla na ko yàlla dolli leer wala yàlla na ko yàlla yërëm mën naa indi sax coowoo ci diggante murid bi te sëñ Abdu Lahat nee woon na cat mi ngi jiitoo nit ci bàmmeelam ñu ni jëwut ñaanal ndax moom ku baax la woon am li mu def ci yoonu lislaam li mu bind ci ay téere li mu taar bi ay nit li mu dimbali nit ñi li mu tabe woon kii bu ko yàlla fayee xolam loolu cat la mooy nit kuy dem ci bàmmeel nit ñi war koo ñaanal mais déedéet au contraire dañ naan moom bi jëwut ñaanal ndax nit ku baax la woon catuñu noonu parce que ñëpp laat ni buñ naan diw yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam mooy ki ñuy wax ni jëwut a ñaanal